sama daw nga ko sa digganteeg Mamadou Lamine Gueye. voilà sama digganteeg Mamadou Lamine Gueye Mamadou Lamine Gueye monsieur le maire bon moom sama xarit la sama mag la ay que collaborateur am la ndax li nga xam ne nii moo ñu boole mooy ñun ba ñu nekk étudiant daf ñu daan jàppale loolu mi ngi nekk 2010 mi ngi dañ daan jàppale appartement bi nga xam ne ni jëloon nañ ko parce que mënuñu woon fexe ñëpp dëkk biir campus appartement bi ñu jëloon autant moo ko doon fay moom moo ko doon fay te ñi nga xam ne nii moo leen doon jox xaalis bi pour ñu fay ko sax boobu xamu leen Ndiaga Seck moom moo nekkoon président commission pédagogique moo daan dem jëli kii bi foofu xaalis bi ci moom pour fay appartement bi te monsieur le maire xamul Ndiaga Seck kon donc action yooyu nga xam ne nii mi ngi koy def te man dama yàgg bëgg di dimbali doomu aadama ak nu ma ko mënee selon sama disponibilité selon sama am selon samay compétence damay bëgg loo xam ne ni tane naa si doomu aadama rek ma dimbali ko ci yow umpale woo ne déjà fii étudiants yi ñu si bëri bu ñu amee bac fii la ñu ñëw si man ma leen defal ay orientation loolu bi ma koy def ak léegi ça fait presque 5 ans mi ngi noonu te loolu action yu mel noonu daal moo ma boole ak moom parce que xam naa ne c'est un homme boo xam ne nii il est social et que man te social boo ko waxee mooy ndimbal jëmale ko ci doomu aadama yi ndimbal boo xam ne nii bu amul àpp la et que gis naa ne démarche loolu mooy démarche am man loolu laa xam ne ni moom laa bëgg ñu woote toog waxtaan daal di ànd liggéeyandoo ensemble bëri tamit surtout lu jëm ci côté éducation ñu jagleele ma ko gisoo nii rek avant ñu tàmbali émission bi am na ñu ma woo muy les étudiants de Dakar kon donc ñu sollicité ko kon donc yàgg na daal sama diggante ak moom yàgg c'est un frère gën a am importance mu ngi noonu du moom donte ci politique la ñu xamante ndax moment bi mu ñuy jàppale ñun boobu ñun xamuñu woon 2014 lañu xamante ci politique à travers la mairie ci la ñu xamante mais teewul actuellement nii dem nañu ba nekk ay xarit nekk ay confident finance yi ñi nga xam ne nii yàlla dogal na ñu ngi leen di déglu te bàyyi na leen xel bu baax a baax et que tamit yéeneem si ñun xam nañ ko yaatu na trop yéene bu yaatu la ñu koy jaajëfal di ko ñaanal rek suñu borom gën a yàggal taxawaay nan lay nekk. kàddu gu mujj gi xanaa di leen sant di leen gërëm si déplacement bi di leen gërëm aussi si invitation bi parce que mënoon ngeen invité keneen bu fekkee ne da ngeen a choisir sama jëmm bu xeebu ji invité ko loolu ak cant lay doon mais li may wax rek mooy pour gën a conscientiser la jeunesse de Khombole par rapport ak manipulation yi nga xam ne ni certaines personnes ñi ngi koy def jëmale ko ci le président Macky Sall jëmale ko ci les leaders de Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne ni dañu nekk biir Khombole et que loolu manipulation la ay diffamation la yoo xam ne ni teguwul fenn ñaari camp moo fi am benn camp bi nga xam ne ni dañu pare pour liggéey te di liggéey di jëf nit ñi di ko gis ak camp bi nga xam ne nii ñoom destruction dong la ñuy def mooy yàq diffamation yàq ñaawal saaga loolu rek loolu la ñuy def il faut Khombole waay yeewu que ne pour ñu defar Khombole il faut ñu booloo ànd et que tamit la majeure partie si ñi nga xam ne ni ñoo doon xëccoo Khombole ànd nañ pour l'intérêt de Khombole parce que tey mënuma ñëw nga aw ne keroog man ma aw na le tey bu ñu àndee rek cela veut dire am na lu am doole lu ñu boole te li ñu boole mooy Khombole pour mu jag parce que Khombole fii ak 2024 fi mu nekk nii dafa war a bokk ci les villes émergentes yi nekk Sénégal kon donc loolu mooy li gën a am solo may wax rek di lancer un appel aux jeunesse le 31 juillet 2022 ñu voté massivement la coalition Benno Bokk Yaakaar pour ñu jox majorité écrasante au président de la République monsieur Macky Sall ngir Khombole jëm kanam ngir Sénégal jëm kanam ngir projet yi nga xam ne ni dafa nekk ci kanamam yëpp dara bañ koo gàllankoor parce que majorité boo ko amee assemblée lépp loo xam ne ni ci réew mi day daal di yomb ci yow mais soo ko amul comme que waxoon naa la sama njëlbéenu kàddu que ni
sénégalais li mu mën mooy lu ñu la bañee rek loo jiite moom du dox loo jiite même bu nekkee ne lu baax la dañ naan lu bon la te loolu jikko ju bon la may ñaax ñëpp rek di wax ne déjà na ñu yeewu par rapport ak élection yi di ñëw voter massivement la coalition Benno Bokk Yaakaar pour ñu gagner le 31 juillet 2022 maa ngi lay jaajëfal bu baax di nuyu xombal yëpp di jégalu bu baax ci kàddu yi. jërë ngeen jëf mbokk yi li moo nekkoon seen émission bi nga xam ne mooy ëtt bi doon dalal ki nga xam ne mooy monsieur Gueye Gallo nekk coordinateur des jeunes ki nga xam ne mooy quartier DBF bokk ci pôle communication bu Benno Bokk Yaakaar pour jeunesse bi wax na ko sàng ci li nga xam ne moom la ko waxee mooy benn mission de morale bu mu joxe mu ngi bokk ndey bokk bàyyi xam ne élection yi day jeex ñun ñëpp ñu recevoir ak xombal mais mbokk yi ni ñu koy waxee tamit nga xam ne ay projet yoo xam ne ñoom waa Benno Bokk Yaakaar moom lañ sumb ànd ak ki nga xam ne mooy le maire ànd ak ki nga xam ne mooy le coordinateur ànd ak ki nga xam ne mooy le ministre Antoine Félix Diome loolu la waa Benno Bokk Yaakaar na bu ñu jàppale ki nga xam ne mooy APR loolu dina am mais mbokk yi leen dox ci tey ba beneen yoon ak jàmm ak beneen émission ak beneen invité jërë ngeen jëf